بسم الله الرحمن الرحيم. فصل في فرائض الغسل. فخمسة فروض غسلنا تفي، نيتنا عند الشروع فاقتفي، والدلك والفور وتخليل الشعر، ودغث مضفور لكل من ضفر. فصل في سننه. فأربع سننه غسل يده عند ابتداء كالوضوء فاقتده، مضمدة كذلك استنشاق، مسح سماخ الأذن عمن فاقوا. فصل لي أبدغلا في فرائض الغسل تفرتي سانغو. dog bi sëriñ bi da ci xamle lan mooy faratay sangu, ndax sangu farata dafa am ci biiram ay mbir yoo xam ne mënu caa ñàkk. boo ko bàyyee rek la ngay def du baax. loolu nag la sëriñ bi bëgg a xamle ci dog bi. fa furuudu xuslina faratay sunu sangu te fii dana dikk xamsatan di juróom. niyatuna mooy sunu yéene inda shuruuci fa door ba mooy tàmbali ba. faqtafi na nga xeeñtu mooy topp. fa furuudu xuslina faratay sunu sangu te fii dana dikk xamsatan di juróom. niyatuna mooy sunu yéene inda shuruuci fa door ba. faqtafi na nga xeeñtu. sëriñ bi nee na sangu farata am na juróomi farata ci biiram. juróomi farata yooyee ba ca njëkk mooy yéene ji nag yaa ngi koy def fi ngay tàmbalee, nga xam ne defagoo dara nga yéenee foofa, loolu mooy la gën. bu la neexee nag nga bàyyi bay raxas fi sobe di génne. bu boobaa lu mel ne bu dee góor zakaram, bu dee jigéen payam, bu ca tolloo mu yéene foofa, loolu ba tey baax na. waaye fa mu gëne daal mooy ba nga defagul dara. waaw fii awwalil mafuul foofu la gëne. waddalku ak bomb ga, wal fawru ak méngale ga, wa taxliilu shaari ak xaliil karaw ga, wa daxtu madfuurin ak bés lu ñu lëwal ci ay létt. lëwal mooy lu ñu baril. li kulli man ñeel képp koo xam ne dafara lëwal na létt ya. wa dalku ak bomb ga, wal fawru ak méngale ga, wa taxliilu shaari ak xaliil karaw ga, wa daxsu madfuurin ak bés lu ñu lëwal ci ay létt. li kulli man ñeel képp koo xam ne dafara lëwal na létt ya. sëriñ bi nee na bokk na ci sangu farata ay farataam bomb, mooy bépp cër booy raxas bu ne booy sotti ndox ma nga jaarale fa sa loxo bomb ko ba mu set. boo ko deful rek sangu ma du baax, xanaa nga am ngànt. bu fekkee danga am ngànt loo xam ne mënoo bomb, lu mel ne sa yaram wi dafa am ay dagg-dagg wala ay gaañu-gaañu wala ay lakk-lakk ba mënoo ko bomb, kon boo sotti ndox rek mu baax. waaye nag boo amul ngànt moom faaw dangaa war a bomb cër yi ba mu set. sangu farata bomb farata la ci, comme ni mu nekkee ci njàpp farata. waaye tamit méngale gi mooy loo def nga def la ci topp ba mu àgg sësale ko, loolu farata la. waaye tamit xalil karaw, képp kuy sangu farata dafa war a fexe ndox mi muy sangoo farata buy raxas boppam mu àgg ba ca deru bopp ba, daal ci dugali baaraamam bomb ko ba mu set wecc, waaye wërteem rek ci kaw karaw gi noonu. xalil karaw
ba ndox mi àgg sa deru bopp farata la ci sangu farata kon ñu jàpp ko bu baax bokkut ak nag ñetti tànk ya ñetti tànk yi nga xam ne nga tànk sa denk ba mu fees loolu luñ sopp la rek danañ ci ñëw waaye jëmmi xalil karaw gi moom farata la ndax dañoo wax ni muy góor gi muy jigéen ci képp koo xam ne am nga janaba lu mel ne ñoom ñaar ñu séq ab sëy bu ñuy sangu farata bala ñu bu ñu amee janaba jooju seen karaw yi bopp yi bu ci nekk am na janaba xam nga loolu nag neexuta setal moo tax ñu bëgg nga sonnee ko waaw ndax benn pepp karaw bu ne ci bopp bi rek am na janaba kon pepp karaw yépp war a set wecc fañ saxe set muy bopp ba bu fekkee tam yàlla dafa def nga sa karaw sëq lool wala nga léttu ay léttu yoo xam ne dafa fatt lool lëw lool mooy bari lool faw ndox mi danga ko war a àggale ci sa deru bopp ba bës ko ci létti ba mu àgg boo ko deful ak du baax bu fekkee leer na la nañ ni mu fattee loo ko bës du ci àgg du àgg ci deru bopp ba faw danga koy firi ba ndox mën a àgg ci biir waaye bu àggul foofu rek loolu mu du wàññi dara boo ko bësee bu duggee ci biir rek baax na faslun lii ab dog la fii sunanihi ci ay sunnaam dog bi sëriñ bi da ci wëy di ci xamle lan mooy sunnay sangu sunna yi mooy yi nga xam ne boo ko bàyyee sangu ma mën naa baax waaye nag boo ko ca boolee day tax sangu ma gën a rafet gën a mat suñ boroom gën koo nangu fa sunanuhu ay sunnaam arbaun ñeent la xaslu yedin mooy raxas loxo inda ibtidain fa tàmbali ba kal wudu i niki njàpp ma faqtadi na nga roy fa sunanuhu ay sunnaam arbaun ñeent la xaslu yedin mooy raxas loxo inda ibtidain fa tàmbali ba kal wudu i niki njàpp ma faqtadi na nga roy sëriñ bi nee na sangu farata am na ñeenti sunna ci biiram yooye nag ba ca jiitu mooy raxas sa ñaari loxo ba ci say tukki jara loolu sunna la ci sangu farata raxas ñaari loxo yooyu nag yaa ngi koy def fa ngay tàmbalee sangu ma nga xam ne defu ko dara nim nekkee woon sunna ci njàpp mooy raxas ñaari loxo noonu la nekkee sunna ci sangu farata madmadatun galax ndiku kadhalika niki noonee istinshaqun sarax ndiku masxu simaaxil udni masa bën bëni nopp ba amman jële fa ña nga xam ne faaqu kawe nañ madmadatun galax ndiku kadhalika niki noonee istinshaqun sarax ndiku masxu simaaxil udni masa bën bëni nopp ba amman jële fa ña nga xam ne faaxu kawe nañ nee na bokk na ci sunnay sangu galaxndiku bi ngay def bi ngay jàpp galaxndiku boobee sunna la ci sangu xam nga sangu mi am na ci biir njàpp benn jàngalewu nañ ko ci ginnaaw boo njàpp benn boobu nag galaxndiku bi ngay def sunna la ci sangu mi naka noonu dem saraxndiku dugal gi ngay dugal ndox ci sa bakkan sunna la ci sangu naka noonu tamit booy masaa sa nopp nga dugal ndox mi ba ci biir nopp bi waaye nag waxuñ nga jàllale ko ba ci biir déedéet loolu wóorut waaye biir nopp bi bën bi fi ngay séen noonu rek da ngay dugal ndox foofu dugal fi sa baaraam xuj-xujal ko ci setal ko ci masaa googu nga koy def loolu sunna la mu wute ak njàpp bu dee njàpp moom ndox mi masaa bi mën naa yem ci biti nopp bi rek waaw biti nopp bi ak biir bi noonu waaye bu dee sangu farata dañu bëgg nag bën boobu nga dugal fa sa baaraam setal ko xuj-xujal ko setal ko ba mu set wecc laal fa tuuti ndox setal ko ba mu set waaye nag bañ a sotti ndox ci bën bi daal di dëngal sa bopp mu ndox mu wàcc ci biir
ndax loolu mën naa indi yeneen ay wéradi wala dara moo tax kon sëriñ bi nee na nii lañ ko jëlee ca boroom xam-xam ya jiitu kon dañuy taxaw ni foofu rek ba del siwaat insha allah. màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal